bismillah teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo Karim Wade day jaarul yoon de du samay kaddu de waa Nations Unies ñoo ko wax ci tribune yéene kaay José Guevara mi nga xam ne nag moom mooy porte-parole groupe de travail boobee waaw nee na fañ nekkoon dugguñu fa laa la wax Karim Wade teg loxo bi nga xam ne kon nañ koo teg loxo ni la day jaarul yoon c'est de l'arbitraire yaa jum wala maa jum tubaab bi ne loolay dëgg gis nga nag dogal bi nga xam ne kon nañ koo jël ni la day bu yeboo Sénégal di spéculer lu ne mu daal di cay dugg nag di wax di yéeg ka wàcc ak yoo yée du tax kon ñu dellu ca ginnaaw déedéet leen ni mënul fexe laa lay wax nii ba ñu changé nag lii nga xam ne kon moom la ñu wax ma ne la porte-parole boobee moom sëñ di Guevara ci tribune yéene kaay nee na am na ci genn kuréel goo xam ne nag am na kon ci way mbootaayu xeet yi ab conseil woo xam ne nag fa la ñuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllum ak yelleefu doomu aadama yi réew yëpp waaw ma ne nag ca conseil googee fa la ñuy sàkkoon na kon yeneen nguur yëpp ñu daal di nag wañ kon loxow Sénégal ngir Sénégal daal di respecté na ak yelleefu Karim Wade mi la ana ñuy wax ne kon Karim Wade mi la du sénégalais français la te mënta nekk président maître El Hadji Amadou Sall avocat am ci Sud Quotidien ak Le Quotidien yéene kaay ne bañ yegg ca xam nga boo waree déposer kon sa candidature ci élection présidentielle waaw da nga wax de ba xam sénégalais nga wala leneen nga bu boobaa waaw Karim Wade fa la fa seenee waxee nag wàccoo ak caatum réew mi constitution Sénégal bi la nga xam ne article 28 am waaw daa xam le ne képp koo xam ne kon ba ngaa dem ci ay élection présidentielle day il faut nga nekk sénégalais pire exclusivement Mimi Touré ci l'Observateur ne ba ma déggee avocat wu Karim Wade waaw ne Karim Wade baayam ay français lañ man Aminata Dama Jommi man Mimi Touré moomee waaw nee na dongal gi nag ci lu jëm ci wàllum alal julewul jëlee daa war a continuer de Bassirou Mbacké Diatta bokk PDS kon tegol si di gée ci tribune yéene kaay nee na débat yu ñàkk fayda yoo yée lañ war a arrêté Karim Wade sénégalais la wala du sénégalais loolee daa sax ñaaw ñu koy wax ñin nag dañoo jàkkaarloo kon ak nguur goo xam ni kon doo dóoraate jàpp askanu Sénégal gi la toroxal lañ bañ ñu tott la wax mooy nguuru Macky Sall gi Bassirou Diatta ne waaw parce que ñii nga xam ne tey ñi ngi attaqué Karim Wade tey naan du sénégalais ñang patiti patata mais ñoo ñee am na ci ñoo xam ne du ñooy sénégalais yeneen i nationalité la ñu yor laa la wax Bass Mbacké yemu ca ndaxte nee na Géejawaay daal danañu jóg taxaw laa lay wax ni ngir Karim Wade mi ñu génnee ko ci kaso bi parce que Macky Sall am daleem de incompétence am waaw moo def ni lé suñu koom-koom gi fi mu nekk nii day sukkuraate économie bi Oja ne Awa Ndiaye kuddu mar di tali libération yéene kay ne tës fiir noo lii moom tës la Awa Ndiaye le président Macky Sall fal noo lii tës la ma ne la Awa Ndiaye le président Macky Sall fal def ko présidente de la commission de protection des données personnelles CDP waaw Awa Ndiaye ne gis nga coowal kuddu yooyee waaw wax ju sew la laas ne Awa Ndiaye de amul lu mu waxul doom waaw Awa Ndiaye ne gis nga bu doon dama sàcc comme ni ko ñenn ñi waxee waaw mais kon kay heure bi am na alal ju bare laa lay wax ni ci fii ci Ndar géej gi ak ci feneen ak feneen sax Cheikh Bamba Dièye ci Le Populaire ne yéen est-ce que xalaat ngeen ne président Macky Sall bu ñu xamaloon ne bu toogee dana indiwaat ay Awa Ndiaye ak ay maître Ousmane Ngom ngeen yaakaar ne ñun danañ ko déglu loolooy coow li de Cheikh Bamba Dièye ne Macky Sall daal lenn kese moom mooy soxlaam lenn rek la def soxla di leen géntuloo ñuy rêvé ngir mën a am kon beneen mandat point Cheikh Bamba Dièye yamu ca ndaxte waaye FSD/BJ nee na Macky Sall mi lée waaw ma ne la defu fi benn politique de développement luy soxali réew mi Macky Sall def ko Macky Sall kay wàllum ju ñaa ci mbirum politique escroquerie politique dong lay def marti tali wax day rafet waay Cheikh Bamba Dièye ne maa ko wax Diop si day la mu wax Macky Sall ci tey moo yéene kaay mooy del tontu ñii nga xam ne kon nañ lay xaram kor maram fay ne ko man duma tontu kenn regard yéene kaay ne Macky Sall day catam waaw mooy ñu ko wër pire entourage am ba gasaay ma ne la xoolal ma ci nguurug Abdou Diouf nguurug Abdoulaye Wade waaw ak Macky Sall mi lee daal mburu foofu ko fëri gars yi daal ñi leen wër ayaa bi mag sa talaakus ma ne la nekk ci biir contenu bi daal moom lañ fi gisoon rek na gars yi doon doxalee rek la Macky Sall doxalee même mode la ay ñoo xam ni duñ ay royu gaay ay contre modèle loolee la ñu président Macky Sall kon indil tey proposé ñu ko waaye nag bu 2017 jotee ba élection yi fëgg ci suñuy buntu kër ne salaamaaleykum la Macky Sall di xam ne lépp dëgg la Le Populaire rek la Soleil yéene kaay ne xoolal meeting APR bañ doon amal nag maanaam kon te ginnaaw raay ngir jubóole leen waaw xeex la mujjee de mardi Italie évidence yéene kaay ne ma ne la directeur général wa ARTP day te Abdou Karim Sall boobu lañ fa mardi Italie la ilaha illallah ma ne la Abdoulaye Timbo moo raw Njombor daa daw ba xàmmeetul ay tànkam laa lay wax ni xeex bu miti réew mi quotidien ne ma ne la maire Pikine di Abdoulaye Timbo day waaw dañ koo déclaré persona non grata ne ko fii bu fi tegate sa tànk mu waay ma ne la maire yeen ne ca diwaanu Pikine gée gaa yi kay fatwa lañ ko defal ma ne la Abdou Karim Sall nee na président Macky Sall ci boppam kon moo ci war a wax dëj Abdoulaye Timbo mi lée ca àndam cay waa kër Macky day toj nañ Matam grand place ne Moustapha Diop dee lu tolloog juróom-benni téeméer ci ay millions la financé kon jigéenu Matam yooyee borom Matam Farba Ngom waaw dalal na xele nee na jamonoy opposition ba léegi ni la daal maay gañ a Matam gi lée Macky Sall bu tëddee nelaw idée leen di tere nelaw yéene kaa gi ne waxuma la banlieue bi nga xam ne kon Idrissa Seck fa la nekk temps yi day barki Dembo Ndiaye nag ma nga woon ca Sokone gee ci njabootu dem ga waaye Serigne ba daal kontaanoon lool ci ñëw bi nga xam ne Idrissa Seck dikk na ko foofee Mora Cissé responsable APR kon ca Grand Yoff ci tribune yéene kaay nee na man daal ay jubóole Khalifa Sall ak Diène Farba Sarr yooyee ay caaxaan la Khalifa Sall ci boppam kon moo war a respecté li nguur gi wax nguur gi day la mu def Le Soleil yéene kaay mooy soppi oto yi màgget yëpp camion yi waaw lu ci tolloo juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay caabi day président jébal na ko transporteur ya 550 minibus 475 bus danañu ko joxe ci 2016 Sall ngaari lem toro
tooro fa jaar moom Sall ngaari lam tooro moomee Omar Sarr ci laas ne xalaatu la di tànkam sax ca waalo ke naan dafay campagne Macky Sall ñëw ci waalo gi ñemeewu ko sax Omar Sarr ay wax du samay kaddu de Sud Quotidien ne a taw Hissène Habré bi day tey lay commencé waat le populaire ne li xew kon ci place de l'Indépendance gi doon na waar ab autrichien ak ab libanais lañ fa rey libération yéene kay moo ñu faram fàcceel rey goo ke na mu mel mar d'Italie dem na ca lamb ja tribune soox ne booy say day daan na jën juuf kay rey mar d'Italie kati Jóob ci suñu lamb ne Yékini day war naa mën a bëreeg Lac de Guiers numéro 2 suñu lamb ak tribune yéene kay ne mbëru Géejawaay yëpp joxante nañu loxo gars yi juboo nañ waaw Pape Mamadou Agné fa jaar Balla Gaye 2 Gouye Gui Lac de Guiers 2 Elton Sa Kajoor Lirou Diane Alioune Seye numéro 2 gars yi koy juboo nañ ñëpp laa la wax suñu lamb ne lamb ja léegi leer na Pape Abdou Fall fa jaar Modou Lo ak Gris Bordeaux leer na revanche la Gris Bordeaux ci enquête yéene kay ne déedéet sama diggante ak Modou Lo du revanche alaaji xëj na clarification kon nay leer